màggal gi màggal ko bu wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan ak kay bernde. shajaratu tuuba garab gi leen di jox meññetu xam-xam bu wér. bismillahi irrahmani irrahim. muqaddamatun yaa ayyuha sibyaanu laa tashtaxilu an ilhuda wa bilculuumi ishtaxilu fashtaxilu bilxafdi wattilaawa wajtanibu majaalisa alshaqaawa walaazimu man laa yazaalu caabida lirabbihi ilaa hudaahu qaa'ida fa kullu man baadara waqta sigari ila alhuda staraaxa waqta alkibari wa man tadaaraka alladi qad faata min allagaa wa cammara alawqaata bitawbati nasuuxi wal iqbaali ila alilaahi faaza bilkamaali haakum nasiixati lakum fatarbaxu dunya wa uxra maha qawmi naflaxu. muqaddamatun lii lu ñu jiital la. sëriñ bi dafa tàmbale ci njëlbeenug téere bi indi li ñuy wax muqaddama. ñi daan taalif di bind ay téere dañu daa faral di jiital ab gëstu boo xam ne lañu cee indi du bokk ak la tax a jug téere ba dëgg-dëgg, waaye nag dana ubbi ak gën a wan yoon ki nar a jàng téere boobu. sëriñ bi nag li ko tax a jug ba muy taalif mooy xamle imaan ak islaam ak ihsaan, waaye bala mu ciy agsi ci la indi muqaddima bii di ci laaya biir gone yi ak mag ñi. gone yi nga xam ne dañoo toll ci xam-xam di ko sàkku mu di leen ci gën a xirtal ak di leen ci gën a laaya biir, ak ñu moytandiku nag lépp loo xam ne dana leen gàllankoor ci yoonu sàkku xam-xam ak njub. waaye tam mag ñi nga xam ne dem nañ ba weesu jàng mu xamal leen ni leen doonte seenu ndaw nekku leen woon ci lu yàlla gërëm, bu leen naagu, tuub leen rek tuub gu sell te dëgmal seen borom di ko jaamu, di sellal jaamu ko rek. bu leen ko defee da ngeen am la ngeen bëgg ca moom. yaa ayyuha sibyaanu yéen ndaw ñi laa tashtaxilu bu leen soxlawoo anil huda walif jub ga washtaxilu na ngeen soxlawoo bil ulumi ca xam-xam ya. yaa ayyuha sibyaanu yéen ndaw ñi laa tashtaxilu bu leen soxlawoo anil huda walif jub ga washtaxilu na ngeen soxlawoo bil ulumi ca xam-xam ya. sëriñ bi dafa wax ni yéen gone yi nga xam ne da ngeen a toll ci jàng, seen yitte jëpp na ngeen ko def ci gëstu xam-xam, ndax xam-xam mooy tax ngeen mën a tegu ci yoonu njub, xàmmee lan mooy njub. ndax alxuraan ba alxuraan jeex li muy wane rek di ko jàngale mooy njub. njub nag njubug yàlla rek moo tax ñuy wax njub. xulinal huda hudallaahi. sëriñ bi nag ne yéen ndaw ñi bu leen dara occupé wala mu soxlaal leen ba ngeen sàggane sàkku xam-xam akuk njub. lépp loo leen mën a nekk mu leen di soxlaal xam leen ni xam-xam akuk njub moo ko gën ci yéen. kon na ngeen farlu ci ñaar yooyu. fashtaxilu na ngeen soxlawoo bil xafdi ci wattu
wattu mooy mokkal wattilaawa ak jàng wajitani bu na ngeen teet mooy sori ak di moytandiku majaalisa shaqaawa jataayu texee digga fastaxilu na ngeen soxlawoo bil xafdi ci wattu wattilaawa ak jàng wajitani bu na ngeen teet majaalisa shaqaawa jataayu texee digga nee na ngeen góorgóorlu bu baax ci fas yéene mokkal alxuraan def leen ci looleen man ba mokkal ko ndax alxuraan kat mooy seenub téere ci la seen lépp nekk boo leen góorgóorloo bu mokkal ko itam bu leen ko bàyyi dee leen ko nafar ak di ko jàng te jublu ci jaamu yàlla te ngeen moytandiku bu baax nag jataay yi nga xam ne boo leen fa nekkee bàkkaar mën na leen caa toppe lu mel ne jataay yi nga xam ne ña fa nekk dañuy jëw seen moroomi doomi aadama wala ñuy nekk ci fox ba fàtte yàlla wala ñuy nekk ci loo xam ne yàlla gërëmu ko jataay yooyu yépp na ngeen koy moytu di ko daw walaazimu na ngeen taxook man ka nga xam ne laa yazaalu du dañ aabidan di jaamu way wi rekk moo tax ñu ne aabidan di jaamu li rabbihi ñeel boroomam qaa'idan aji wommate la ilaa hudaahu jëme ci ak njubam walaazimu na ngeen taxook man ka nga xam ne laa yazaalu du dañ aabidan di jaamu li rabbihi ñeel boroomam qaa'idan di aji wommate ilaa hudaahu jëme ci ak njubam nee na nag na ngeen góorgóorlu di taqoo ak koo xam ne du dañ mukk di jaamu boroomam ndax kooku day boo leen di taqoo ak moom di nekk ak moom day mujj mu yóbbu leen ci njub gam nekk muy siraatal mustaqim sëriñ bi dafa fonkoon lool àndandoo yu baax rawatina ab sëriñ moo tax mu ci daan xiirtale ngir ndaw ñi di ko mën a wuti ndax àndandoo yu baax bariwaana nit lu mu am ci la ko amee ndax roy gam leen di roy ak di leen nurulu waaye bariwaana lu nit di ñàkk àndandoo yu bon ñoo ko teg fa kullu man képp koo xam ne baadara gaawe na waxta sixari ca waxtu ndaw ga ilal huda jëm ca njub ga istaraaxa noppalu na waqtal kibari ca waxtu mag ga fa kullu man képp koo xam ne baadara gaawantu na waqta sixari ca waxtu ndaw ga ilal huda jëm ca njub ga istaraaxa noppalu na waqtal kibari ca waxtu magga nee na képp koo xam ne bi nga doonee ndaw danga teel a sàkku ji xam-xam di ko jëfe te yàlla rekk tax jëfe ga mooy di def li yàlla digle di bàyyi li mu tere kooku day bu nekkee ca loola ba xëy doon mag dana noppalu ndax day fekk lépp lu mu bëgg a def day fekk ay cëram tàmm ko ab xolam miin ko léppam jublu ko waaye ku bàyyi ba xëy doon mag te nekk woon ci lu yàlla gërëm boo bëggee wëlbatiku jëm ci yàlla mën naa jafe mën naa ñàkk a yomb wa man tadaaraka ku dabaatal allazi la nga xam ne xad faat na mooy raw na minal laxaa ci ay neen wa ammara te mu dundal al awqaata waxtu ya
bi tawbati ca tuub ga an nasuuxi ba dib sellaa kon wal iqbaali ak dëgmal ga ilal ilaahi jëm ca buur ba muy yàlla faaza texe na bil kamaali ca mat ga wa man tadaaraka ku dabaatal alladi la nga xam ne xad faat na minal laxa ci ay neen wa ammara te mu dundal al awqaata waxtu ya bi tawbati ca tuub ga an nasuuxi ba dib sellaa kon wal iqbaali ak dëgmal ga ilal ilaahi jëm ca buur ba faaza texe na bil kamaali ca mat ga nee na nag képp koo xam ne yàlla dalaa nattu sag ndaw lépp nekkoo woon ci lu yàlla gërëm ci ay neen rek nga ko paase bul naagu ci sa digganteeg sa borom jàpp ne yow perte nga ba faaw déedéet ndax suñu borom ay buntam du ko tëjal ab jaamam fu mu toll mi ngi koy ubbi ngir bëgg jaam bi walbatiku dugg mën a mucc boo dabaatalee rek mën ngaa am li nga bëgg dabaatal gi nag ni nga koy defee mooy da ngay tuub gu sell fas yéene mboolem li nga weesu ci lu yàlla gërëmut doo ca jaarati mukk li des ci sa dund lépp itam doo ca jaarati nga dëgmal yàlla nag dëgmal gu wér wan ginnaaw lépp loo xam ne yàlla gërëmu ko di dundal waxtu yi ci ay jaamu yàlla ci mel ne julli jàng alxuraan ak topp ay waajur fàggulu lew di nekk ci lépp lu yàlla gërëm rek boo ko defee rek lu la dese ci àdduna lu néew néew yàlla mën la caa defal ak texe haakum jàpp leen nasihati samag laa biire lakum ñeel leen fa tarbaxu kon dey da ngeen tonawu mooy bénéfice duniyaa ci àdduna wa uxra ak alaaxira maa qawmin àndaku nit aflaxu ñoñ texe nañ haakum jàpp leen nasihati samag laa biire lakum ñeel leen fa tarbaxu kon dey da ngeen tonawu duniyaa ci àdduna wa uxra ak alaaxira maa qawmin àndaku nit aflaxu ñooñ texe nañ sëriñ bi nee na yéen ndaw ñi ak mag ñi laa biire gii nga xam ne wax naa leen ko laa biire nag mooy nit nga gis njariñam wax ko ngir mu mën koo jël loolu mooy laa biire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag waxoon na ni diine lépp laa biire la saa boo gisee sa mbokkum jullit lu koy jariñ te nga xam ne boo ko waxee mu jariñ ko rek wax ko loolu laa biire la lépp loo gis mu koy lor te nga xam ne boo ko waxee bu ko teggee rek mucc ca nanga ko wax loolu mooy laa biire sëriñ bi ne nag ne yéen ndaw ñi ak mag ñi laa biire gii ma leen di wax na ngeen ko jàpp te mooy sàkku xam-xam ak tegu ci yoonu njub nee na boo leen ko defee day di ngeen am li ngeen bëgg ci àdduna am ko ci alaaxira te suñ boroom dana leen boole ca kuréelam ba nga xam ne ñoom la tànn min an nabiin wa siddiqin wa shuhadaai wa saalihin mooy yonant yi ak ñi amee daraje siddiq ak ñi deewoon ci xare ak ñi nga xam ne dañoo baax kuréel boobu nga xam ne kuréel bu yaatu la te ku ca nekk rek yaay ka yàlla tànn gërëmloo ko sëriñ bi ne dénkaanem bi ku ko déglu te jëfe ko rek da nga ànd ca kuréel boobe kon ñu taxawali foofu ba dellusiwaat insha allah màggal gi màggal ko wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal zalika fadlullahi ni'mallahu rabbi wa la ilaha illallah Bamba rek ay Bamba